waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf suñu Adama amin ci ñaan yal na ko yàlla nangu te boole ñu ko. yaa ngi laaj huwa al awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. ay asmaa la min asmaillahi subhanahu wa taala. al awwal moom xamees na maxnaa bi mooy alxadim rek aji jiitu jëmul fu mu tàmbalee wal aaxir aji mujj jëmul fu mu yem. daane wa zaahir ulama yi wax nañ ci ñaari maxnaa benn bi al zaahir bi maanaa al aali yaani al mutaal mooy ki tiim ñëpp al zaahir nga xam ne dara tiim ko moo tiim ñëpp. wala al zaahir yaani al zaahir wujuduhu bil adillati al waadixa maanaam mooy ki nga xam ne ak amam lu ne fàng la lu ne fàng kenn du ko jeex. ak amam zaahirun lu feeñ la loo xam ne addila yu fés moo ko tegtale lu ne fàng nag kenn du ko jeex. wala al zaahir mooy allati fawqa kulli shay dara tiimu ko danaa ci ñëwaat. al baatinu ba tey ñaari maxnaa yooyu lay daa dem comme muqaabilu zaahir rek. al baatin mooy al muxtajib anil absaari wal uquul mooy ki ne bët mënu koo gis ngir ak biiroom waaye xelit mënu koo dab ndax walaa yuxiituuna bi ilma ak laa tudrikuhu al absaar wa huwa yudriku al absaar huwa al latifu al xabiir. kon al baatin bi maanaam ay al mumtaniu ru'yatuhu bil absaar wala al mumtaniu idraaku al uquul ki nga xam ne yamtaniu lil uquli an wala tamtaniu al uqul an tudrika xel mënu koo xalam ba daj ko ba xam lam doon ndax wala yuhituna bi ilma wala tudriku al absaaru aydan bëtit mënu koo gis loolu mooy albaatin. wala albaatinu mooy allati yubtinu al ashyaa maanaam mën na lu njutu mbir mu ne xam ko maanaam mbir mu nekk dara ump ko daal ñaari maanaa yooyu. waaye nag am na benn xadis bu ñëw boo xam ne firi na leen ndax nee na allahumma anta al awwal fa laysa qablaka shay mooy kon ku jiitu. wa anta al aaxir fa laysa ba'daka shay mooy ku mujj. wa anta al zaahir fa laysa fawqaka shay kon fii la zaahir mooy ki tiim ñëpp te dara tiim ko. wa anta al baatin fa laysa duunaka shay mooy dara gënula biiru yaa gën a fës ñëpp waaye yaa gën a biiru ñëpp. wallahu bi kulli shay'in alim noonu laa lañ koy déggee aaye bu mat a teew seetantal na ci anam googu ndax am na ci alfiraqu daal la ñu koy tegtaloo ci ay mbir yoo xam ne li aay bi tekki xaw naa soree lool ak kii xaw naa soree lool ak lañ ci bëgg a tegtaloo lenn ci nit ñi bëgg a tegtal li ñuy wax wahdatul wujud man dañ koy tegtaloo ñenn ci nit ñi bëgg a sàkkal barabit dañ ciy tegtaloo te yaar yëpp ñu dàqwante moom firi moom yonti sansam firi nag moom bu xaasee bu firi yaakaar naa nit amatu yeneen giseen te nim ci lii ak ñaan la allahumma anta al awwal fa laysa qablaka shay yàlla yaa fi njëkk te dara jiituwu la. wa anta al aaxir fa laysa ba'daka shay yaa fi mujj te dara mujjut sa ginnaaw. wa anta al zaahir fa laysa fawqaka shay yaa aji tiime te dara kawewu la. wa anta al baatin fa laysa duunaka shay yaa aji biiru te dara gënu laa xóot daane iqdi anna dayna wa aghnina min al faqr loolu ñaan ko am solo la mooy itam waaye ci gàttal daal baatin bi moom loolu lañ koy déggee wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab.